salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi yéen ñi saxoo di ñu topp si suñu ay émission Sunu Yaakaar ñu am mbég bu rëy ñëwaat tey si beneen émission si jukki yi nga xamante ni moom lañ doon indi si téere yi nga xam ne moom la yonent yàlla Musaa bind si ndigalu yàlla bien sûr di indi jukki bi nga xam ne moom moo nekk si li nga xam ne moom la yàlla doon jox Musaa ay ndigal ak ay tegtal si bi mu koy wax na defal kër boo xam ne ni fa lay nekk ci seen biir mooy tax mu doon nekk ci seen biir waa bani Israël bi mu leen génnee réewu Misra génn leen ci njaamal seytaane. kon tey ñu jàll ci beneen jukki bu am solo wéyal sax jukki yi ñu doon def muy li nga xamante ni mooy ndigal yi yàlla di joxe ba tey su lu jëm ci kër googu te ñu gis ni ci suñu jukki fanweer ak benn yàlla aji sax ji waxati Musaa ne ko gisal ma woo Besalel ci turam. Besalel uri mooy baayam, uri ak Yudeen bi di baayam. maa ko feesal sama xel xareñte ak déggin ak xam-xam ak manoorey bépp xeetu liggéey ngir mu nas ay liggéeyi wurus ak xaalis ak xànjar di yet per yu ñuy tàpp di yet bant di liggéey lu nekk. maa ngi di ko toftal Oliyab doomu Ayisamaag Daneen bi te itamit mboolem ñiy saraxle ñiy xarala may naa leen xelum xarala ngir ñu ànd def mbooleem li ma la sant muy xaymab ndaje mi ak gaalu aliway seede si ak kubéeru njotlaay gi ci kanam ak mbooleem jumtukaay xayma bi. tabbal aji sax ji ak taabal ji ak ndab yi ak tegukaayu làmp wurus ngalam beeg yëfam yépp ak saraxukaayu cuuraay bi ak saraxlukaayu rendi-dóomal ak ndabam yépp ak mbalkaam njàpp mi akub tegoom ak itam yére yu yanj yi yére yu sell yi ñeel Aaruna saraxlekat bi ak yérey doomam yi ñuy sol di saraxle ak diwu pal gu sell gi ak cuuraay lu xeeñ lu ñeel néeg bu sell bi. loolu ma la sant lépp nañu ko defee noonu. aji sax ji waxati Musaa ne ko waxal bànni Israël ne leen fexe leen rekk ba sama bési noflaay ngeen di ko wormaal ndax bésub noflaay dafa di firndeel sama digganteeg yéen ak seen askan ngir ngeen xam ne man aji sax ji maa leen ber. sellal leen wormaal leen bésub ndoflaay bi ndax lu sell la ñeel leen ku ko teddadil dee rekk mooy atteem képp ku ci liggéey kooku dees na ko daggee ci biir ri mbokkam. juróom benni fan lees wara liggéey waaye bésub juróom ñaareel ba bés bu sell la bésub noflaay bu mat sëkk ñeel aji sax ji. képp ku liggéey bésub noflaay de rekk mooy ateem. ne bànni Israël wormaal bésub noflaay nañu sàmm bésub noflaay ñook seen askan. kóllëre lagu sax dàkk sama diggante laak bànni Israël te firnde la ju sax dàkk ndax ci juróom benni fan la aji sax ji sàkk asamaan ak suuf bésub juróom ñaareel ba mu daldi yeestu. ba yàlla noppee wax ak Musaa ca kaw tundu Sinaay yi da ko jox ñaari aliwoy doj yi mu bindee loxol boppam. kon mbokk yi beneen jukki mu ngi nii jukki boo xam ne itamit yàlla moo fal moom moo jox Musaa ay tegtal ak ay ndigal waaye yàlla ci boppam moom moo tànn ñi nga xamante ni am nañu xarañte te moom moo leen beral loxo moom moo leen waajal jox leen xam-xam ak pas-pas ak mën-mën ci liggéey te jiital leen ngir ñoom ñu def lépp li nga xam ne moom la leen Musaa di wax ndigal ak tegtal leen Musaa di wax mu dëppoo ak li ko yàlla waxoon. waaye itamit ñu gisaat benn pàcc bu am solo mooy bésub noflaay maanaam bés bi nga xam ne yàlla moom moo ko moom jox ñu
jox ñu tamit juróom benni fan ngir ñu mën cee liggéey def lépp lu ñu bëgg def waaye juróom benneelu fan ba boobu dañ koy jagleel yàlla muy doon bisub noflaay mu nekk lu am solo di kóllëre goo xam ne yàlla moo ma ko fas ak nit ñi kon ñu mën a koo jagleel benn bis boo xam ne moom moo ko moom kon su fekkee am ngeen ay laaj ci loolu itamit mën ngeen ci leerlu bëgg ngeen ci leerlu mën ngeen ni ngeen baaxoo di ko def rek yónnee ñu seen ay laaj ci seen numéro WhatsApp bi dañ leen ci indil itamit ay tontu waaye yemul foofu ba tey yàlla nag wax Musaa ci kaw tund Sinaay wa bi mu noppee wax ak moom ba pare daf ko jox ñaari aliwa doj ñu bind ak loxoy boppam yàlla moom moo jël loxoom bind ci ay doj aliwa ñaari doj ay ndigal ak ay tegtal jox ko yonent yàlla Musaa kon daanaka ci nettali bi dañuy gis ni daanaka nag léegi nag waxtaan woo nga xam ne Musaa yëgoon na ci tund ba nekkoon fa ak yàlla mu ngi waaj a jeex te diirub ñeent fukki fan ak ñeent fukki guddi la fa Musaa nekkoon ci tund boobu kon li ci des ci beneen jukki su ngeen ko bëggee xam ngeen wéy di ñu topp ci jukki yi ñu ñëw di leen wax jërë ngeen jëf na leen yàlla sàmm te barke leen yàlla defal ñu jàmm yàlla defal leen jàmm yàlla def jàmm ci suñu réew kon di leen jox di daje lu yàggul dara ci beneen jukki ngir xam nag gannaaw bi Musaa wàccee ci tund boobu lan moo ci toftalu jërë ngeen jëf